mbokki Sénégal mbokki amateurs yi l'indépendance ça se fête ak Gaston Production mbokki Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba le 4 avril 2025 à l'arène nationale mbokki grand combat bu doy waar Lac de Guiers numéro 2 le Diato du Waalo l'enfant chéri de Guédiawaye moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru Ada Fass Jal Diop Sangomar waaye ci bés boobu mbokki Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu ndax am na beneen grand combat Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince le nouveau phénomène de Pikine waaye mbokk yi ci bés boobu Ndiaga Dollé dina fa jàkkaarloo ak Garga 2 Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garoga Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55 loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mën ko am en live pay-per-view ci seen affiche point pour Sénégal ak diaspora waa Sénégal 6000 francs ngeen koy jëndee waa diaspora bi 14,99 €. Entrée supporter mu ne 5000 francs amateur 10 000 francs annexe loge 25 000 francs loge officielle 50 000 francs sponsor leader mu ne 1xBet les Alip chocolat Dilia la RTS huile Kadi boisson King Café dibiterie Uba restaurant Lukalo la Lonase kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu ce 4 avril 2025 ñu jëm arène nationale ñu ànd ci nag ak Gaston Production. nuyu naa ziar. maa lay delloo ziar. waaw di ñaan jàmm si réew di nuyu monde entier yëpp di nuyuwaat monde entier yëpp. di nuyu waa diaspora bi nuyuwaat waa diaspora bu baax a baax nuyu waa Guédiawaye bi ñu nekk nuyuwaat waa Guédiawaye bu baax di nuyu képp koo xamante supporteru Bébé Gouy Gui nga. maa leen nuyu bu baax a baax a baax. di ñaanal ñi nga xamante caabi leen féetee ginnaaw yàlla suñu borom génne leen fa mu yomb trop. di ñaan ñi nga xamante ñoo tëdd lalu hôpital yàlla suñu borom fëgg seen bopp bu baax a baax a baax. waaw di ñaan jàmm si réew mi di ñaan jàmm si réew mi bu baax di ñaanal gaynde yi yàlla nañ jël coupe bi. amiin macha allah yàlla nañ qualifié coupe bi man. waaw am na solo tey initiative bi li nga xamante ne tey taxawal nga ko tey muy woote ay ndogu bi mooy première édition bi wala yàgg nga ko def. waaw wax dëgg fa yàlla bi mooy première édition bi quoi. mooy première édition bi. waaw mais macha allah de suñu yéene moom ba ñu commencé yëngu ci làmb tey. lépp loo xamante rek ci wàllu social rek dañ koy bëgg. mais doole bi moo demeewul noonu. te lii nga gis nii ñi ñoo ko def fans club Bébé Gouy Gui. ndeysaan waaw jiite ko suñuy grand frère yi fay nekk ay ñoom Mathia. ay André. Philippe. ak xam nga rek soo limee fans club mënul jeex. te ñoom grand frère Aldo. waaw mooy loolu jaxaay bi ñëpp teew taxawuñu. waaw noonu la fa demee. macha allah la moo ko indi ci sa xel wala fans club bee toog rek waxtaanee ko ngeen. waaw fans club bi ñoo toog waxtaanee ko ndax man moom wax dëgg fa sama xel moom lu dul entraînement ñëw tëdd nelaw dara nekk si. macha allah waaw mais bañ ma ko waxee sax ma ne leen man bokkuma si de. man damay dem entraînement. bilaa ñoom ñoo ma tere sax ni ma tey du ma dem entraînement ndax ndogu yi ak réew yi am gën a xam. macha allah c'est lépp entraînement la. wóor na yàlla. mais nan ngay dundee koor gi en tant que chrétien ñu nag yéen bokk li nga xamante ne mooy weer bi nga xamante ne moom la ñu woor. waaw mun naa ne lépp benn la rek. ndax koor gi moom ni ko suñu borom santaane ak lañ koy def. ñu ngi woor. ñu ngi entraîné. 17 heures la ñuy dem entraînement suñu ñëwee doog a ndogu. yaa ngi woor. minuit ñu arrêté lekk. waaw koor gi ban heure ngeen di commencé seen koor. minuit ngeen di commencé. waaw ba ban heure ngeen doog. ba 8 heures. ba 20 heures ci guddi 20 heures ci guddi waaw. loolu métti na de. non loolu métti loolu. Thiès ñu koy gérer koor gi ba mu tàmbali ba léegi ñu ngi woor. macha allah waaw te ñu ngi entraîné nag naaj dañuy entraîné ba pare doog a ndogu. waaw yàlla moom tegul kenn lu mu mënul ko. waaw laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. billaahi. tey ku ne xam na ne musulman yi suñuy dog bu ñu téyee tàndarma dañ naan allahumma laka sumtu wa bika amantu wa alaa rizqika aftartu faghfir lii maa qaddamtu wa maa axartu yéen bu ngeen di dog lu ngeen di wax. waaw loolu moom yaa ma gën a xam man moom yàlla dafa dogal moom lépp lu ma mënut di def rek. Seigneur Jésus alléluia yàlla suñu borom rek jeex na. waaw man yaa ma gën a lépp lu ma mënut def rek. turu yàlla rek laay tudd. pare naa si. macha allah waaw ak lépp ba ci biir làmb sax su ma demee ba léegi dóor sama signe de la croix turu yàlla laay dem ci kaw ca kanam amul dellu ginnaaw. waaw macha allah am na solo loolu mënu woon ñàkk lañ waxtaan ci mais faaw ñu dugg ci làmb ku ne xam ne Bébé Gouy Gui mu ngi ci kalaaf. non instant yi nag weeru koor lañ nekk. dañuy wax làmb wàllu làmb ji nañ ko pose instant yi gis nga moment yi sax. doo dégg ñu wax la nañ jaafu. doo dégg ñu ne la Bébé Gouy Gui. Laurent ngay dégg parce que suñu borom la ñuy jox wàllam. noonu la fa demee. la mooy Laurent nga tudd. ah man Laurent laa tudd. ba naxoo gars yi dégg naa beneen non man Laurent laa tudd da ngay sànni gars yi tudd Laurent ça dépend de ma tricher man Laurent laa tudd. Laurent laa tudd sant Silva. macha allah waaw. am na solo mais yaa ngi doon waaj yaa ngi ci kalaaf doon waaj combat. waaw dem ba combat bi waroon a am ay ñetti fan ñu annulé ko nan nga dundee loolu. waaw xanaa di sant yàlla nag. billaahi wante
dañuy delloo santaat yàlla bu baax a baax a baax. waaye instant jeexal nañ de koor gi sax boo si gisee ñuy gën a góorgóorlu di dem nii. ñaaka yor ndékki ak reer de. moo tax ngay woor buur na yàlla billaahi. kon yow ñàkk ndékki moo tax ngay woor. sama fans club woo naa ñëpp ku nekk ma yónnee ba xoolal ba nar a defaat tour ma ne non léegi nag. nga ruus ci wàllu baadoola la bokk de gàtt xel la de. nga ne xaaral ma woor ba ma muñ rek di woor. macha allah billaahi. mais dama fas man moom wax dëgg fa yàlla ñëpp xam nañ ma man bu ñu taxee ma ne man entraînement moom gënal. lépp loo gis ñu wax galaa bi ma ne leen galaa bi sa mbaka laa si teg. comme amagul date damay jox yàlla suñu borom lu moom. te koor gi ba mu commencé ba léegi maa ngi woor. te déggaguñ dara ménageur wooguñ pour nañu jour temps ngeen di bëre. ba leen koor gi damay delloo sama xel ci yàlla suñu borom. à part loolu di ñaanal ñi nga xamante ne waa Jaxaay samay grand frère di fi yàlla jëlee comme di ne sama grand bëri bagage Lamine maa ngi koy ñaanal yàlla na suuf oy ci kawam amiin waaw ndax daaw heure bi ñun ñoo fi nekkandoo ndeysaan dama koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax ak ñi nga xamante ne képp koo xamante ne daal yàlla jëlee na la fii rek yàlla suuf oy sa kaw amiin macha allah am na solo père Zal muy suñu papa muy suñu lépp papa ñoom Tafa ñu ngi koy ñaanal yàlla suuf oy sa kaw bu baax a baax billaahi di ñaan jàmm si réew mi daal di ñaanal ñëpp réussite total daal am na solo mais Petit ñaa nga waroon jëflanteel de non T-Max kii kay T-Max yéen ñaar kan moo ci mooy non T-Max loolu mooyagul day rep rek baa ko muy zibilen saa di bandi maa ngi koy dégg muy wax si média mais T-Max bi ma gis keroog par rapport ak bu bëre woon ak première journée bi Petit ñaa de bi loolu du dara man dama gis T-Max bu meroon dama la ne loolu du Thiès moom te naa ñëw dal bu ñëwee di bëri day gën a ñaaw rek bu ñëwee dal sax xaw a yaru tuuti ma ne kii ba ma yërëm ko def ko ndànk mais bu fi nekkee di jéem a wëy di jaay affaire a bandi dina fekk njaago bu ës bi nekk fii soxla bay yàqu bi ñu yónni yàkkamti ko te ne ko waroo fanaan waroo guddee noonu la fa demee gaa yi neen kalaaf bi sa combat bi gënoon metti mooy sa diggante ak ñàkk jëriñu te jàll ñoom loolu lañ jàpp man nee naa la sama lamb sama carrière lamb ju métti exeegul su ma jugee ci galaa bi laay doo commencé bëri ay lamb ju métti ñii ñëpp booy faxas jàll la da nga ñëw ci kalaaf bi pour wane sa bopp dama ñëw ci kalaaf bi pour mun a dem ci kaw parce que dafa yàgg yoon bi dafa yàggu quoi waaw parce que mbër yi ma bëreel esa ñu ngi bëri ay combat di ko tegle yàlla def xewal ñu fayoo ay millions Bébé Gouy Gui mu ngi daan ay champion nekk fu mu nekk amaa da ngay dem ba lamb ñu laaj la kii mooy kan wala samay nit sol samay tis ñu nekk kii mooy kan boo ne ne la kooku ndaanaan la mais lu tax dégguñu ko ci lamb sant yàlla nag yàlla moom mun lépp ñu ngi koy delloo sant yàlla bu baax a baax a baax mais bés bu jotee rek day yomb mais devoir l'essentiel sama devoir ci lamb mooy damaa ñëw pour joxe sama bakkan dama ñëw pour sacrifier sama life pour bu subaa ñu ne Bébé Gouy Gui su ma fi suñu borom jëlee sax mais ma def loo xamante ni histoire la loolu laa ñaan yàlla am na solo macha allah mais tey naka géejawaay waaw géejawaay sant yàlla rek ak lamb sax laa wax bu baax ñu ngi am jaam bu baax mbégte fépp nekk si ginnaaw suñuy grand frère waaw Balla Gaye Lac de Guiers Gouy Gui di leen di ñaanal yàlla Balla Gaye yàlla na ko yàlla may ndam Lac de Guiers yàlla na suñu borom may ko ndam waaw ak képp koo xamante ne doomu géejawaay nga te war a jëflante keneen rek yàlla na suñu borom may ndam waaw ku ci nekk ku war a jëflante keneen yàlla na ko yàlla may ndam mais am ngeen bis boo xamante ni xamoo leen fi ngeen koy yàqalee am kooku gone goo xamante ni neexut a jëflanteel muy Ada Fass le 4 avril ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers war a def sortie jàkkaarloog xale bi nga xamante ni mooy Ada Ndakaaru ku ne xam ne Ada Ndakaaru seen génération la tey mu war a bëreeg seen mag nan nga gisee combat boobu loolu du lamb coow du lamb problème du lamb dara lamb bëgg Ada loolu moom dañ koy wax te yàlla tax làmba ko bëgg te loolu dëgg la waaw Lac nag ne grand frère Ada liggéey ba àgg fa war a jëflante ak moom grand contre petit la parce que ñun dama ko yàgg a wax ba ma koy wax sax yenn mbëri waxaguñ ko pourquoi pas géejawaay suñuy grand frère di maye sens te ñun ñii nekk fii amul grand frère yu ñu may sens ndax bu nekkoon loolu ñun dépassé nañ niveau bi bu yàgg heure bi waroon nañ tolloo fi ñu nekk ne ñun ñu nekk fa parce que da nga gis ni grand géejawaay rek ñooy maye chance ñeneen ñi mayoo ñoom rek ñooy maye chance ñu gars yi mayeguñ chance de mais na nga gisee combat Lac de Guiers Ada Fass waaw di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam yàlla na ko dóor mu daanu kan dóor mu daanu Lac loolu du yomb de li doon ko wax nii rek mais mënut a nekk daa mën a yëngal Lac daa ma yéeme rek mais la ma tax ngeen minimiser Ada Fass dama leen ne ñoom ñaar buñ doxoon ba daje si mbedd su ko Lac nee dëppal day dëpp lambaj demee nii rek mais bu ko nee dëppal day dëpp defal nii mu def nii loolu force la
mais lamba doy waar ñun xam nañ lépp. ñu si dara bokkuñu si dara. Lac de Guiers la moo ko war. la moo ko war ci combat bi Lac de Guiers. combat bi lu ko war mu bàyyi booy beeg wax ji rek. bu jour ba mu ñëw taxaw samp tànkam dox ci kawam arbitre pirip mu humilier ko jàpp ko daan. su bëree. mu daan ko. su xeexee mu duma ko. xaar nga ci match nul. non match nul xaar ma bu fekkente ne aadam moom. ndaw la. te li mu woote dëgg na si moom man xale laa am naa doole mun naa bëri. na def numéro mi def arbitre pirip mu dox ci kaw la. mais gars yi neen Lac de Guiers war a diriger de. waaw loolu wax du yàqu la man du ma bëreeg sama grand frère man di la xaar nga diriger. yow mi ne xale yaa war a def lépp. te bañ a jaxasee mbër bi ak public. ñëwal nga diriger ndax xale nga arbitre pirip nga dox ci kawam ne ko grand frère la ma fi war a dama war a génnee ci làmb man dama war a xew. te yow boo ko génnee ci làmb leeral yow ñu nekk sa ginnaaw te ngeen bokk secteur te ñu ñëw. waaw macha allah am na solo tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy waa Géejawaay ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci làmb ñu bëri ne Géejawaay seen 100% moom dafa des lan ngay wax ci loolu. non man moo wax dëgg fa yàlla moom gisuma loolu. te man Jackson toog Bantamba ne 100% bi dafa des. non man moom wax dëgg fa yàlla li ma la mën a wax. man ba ma fi nekkee ba tey. 100% bi ma bokk. chaque jour dama ciy vocal. te su ma gisee vocal bi dama koy lire wax dëgg fa yàlla. 100% bi ñan ak ñan ci ne. li ma la mën a wax. Balla Gaye mu ngi ci. waaw ñëpp a ngi si mbëru Guédiawaye yëpp mooy bu tournal bi moo nekk nii. tey yaa ngi gis jarul sa ñuy wax. parce que ñu ngi taxaw. di waxtaan pour yaa ma gën a xam mbër bii ñëpp ñu jàppale ko. Doublage 2. voilà waaw loolu la ñuy waxtaanee instant yi quoi. dañ ko war a teg loxo. Doublage moom nekk suma gain nekk nit ku baax. nekk espoir. te yàlla na ko suñu borom teggal natt bi. amiin ñu fekkaat moromam ci li ñu nekkoon. ànd ci ak ñoom. waaw ndax champion la. ku gëm lu muy def bëgg lu muy def. macha allah yàlla na ko yàlla taxaw bu baax a baax a baax. di si ñaax mbëru Géejawaay yëpp bu dul mbër sax fans club mbër bu nekk. normalement bu fekkante ne sax 1000 francs la nit ku nekk di def. pour ñu jàppale ko Doublage. nañ ko def te yàlla tax. macha allah soxla na ndimbal quoi. te li ko dal. du sagoom. loolu natul la bi yàlla di teg jaamam rek. waaw macha allah am na solo kontaan nañ ci yow. billaahi fii la ëppee. mais ban heure la ñuy dog. waaw dañ leen di xaar wala dañuy dog yéen ngeen. non ça dépend ñun chrétien yi moom wax dëgg fa yàlla ñun fi ñu jàngal moom. ñun heure dog amul problème ñun mun nañ dog 20h mun dog avant 120 après 20h avant 20h. mais ndogu yi nii ñu defar laa. waaw yi ñu defar nii dañuy ndog ak seen heure rek. damay ragal ñu njëkk leen a dog mu jeex 19h20 rek. ñu ànd ak yéen ñëpp ndog. macha allah waaw ñëpp benn la. am na solo kontaan naa ci yow. waaw di nuyuwaat waa koñ bi bu baax a baax. am contentement surtout maire yi nekk si koñ bi yëpp. maire yi nekk si koñ bi jël nuyoo di ko teg si loxo Aldo. di nuyuwaale sam père di nuyu sam père Todo Auguste. maa ngi ko nuyu bu baax daf may taxaw bu baax a baax waa Rent DK père Alain. sama doom nday Léoli Chambre. ay ñoom dongo. xam nga rek fii boo fi nekkee di lim da ngay yaa ma gën a xam doo ko jeexal Papis Dawala. doo fayam Papis maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax John Bernard gars yi dañ may taxaw bu baax. waaw di leen di wax nag retour de Bébé Gouy Gui après koor bi nañ xam lépp dëgg la. macha allah sama adversaire. ma koy bàyyi muy wax comme moom mii moo am 3 points man amoo 3 points moom moo yor wax ji na wax ji na fi nekk di wax samay 3 points laa ko may instant yi. dama ko may. da nga ko jox say 3 dama ko jox 3 parce que wax ji dafa bëri quoi day nekk di wax mel ni moo daan mais jox naa ko 3 points. léegi nag bu jour ba. damay récupérer 3 points ak samay 3 points waa. muy 6 macha allah ci kàttum yàlla suñu borom. am na solo di ñaanal tout tànk yi yëpp. waaw ñu aw ma seen fay. ñi dam leen di ñaanal yàlla defal jàmm quoi yaa ma gën a xam parce que ñii dañ ma bëgg te yàlla tax. mënu ma leen ma leen di joxe mais dama leen ñaanal yàlla na leen yàlla aar leen. waaw amiin yàlla na leen yàlla aar ko waaw. amiin bëgg nañ ci yow. kontaan naa bu baax. jaajëf kontaan naa ci. ndogu Bébé Gouy Gui siyaar nañ de kilifa gi. Bébé Gouy Gui sëñ bee ngi nii de. tey Bébé Gouy Gui woote ay ndogu. waaw mel ni tey lii bis la ci biir bis yi. kon noonu Bébé Gouy Gui saa yu ngoog. comme ni nga ko waxee dañ koy bàyyi ak bés bi. yaa ma gën a xam ne fasaale ñu baax ñaanal waa koñ bi. jaamu rek. waaw mbër nag ci kaw ci kanam rek. loolu lañ ñaan yàlla ko waa. macha allah kilifa gi siyaar nan de. ñu ngi siyaare bu baax. tey nan nga gisee li nga xamante ni moom la Bébé Gouy Gui def donte xam nañ ni ñun ak moom bokkuñu diine mais tey mu ñëw woote lu mel nii.
waaw xanaa di wax alhamdulilahi rabbil alamin di sant yàlla bu baax di sant Muhammad alayhi salaam di ko rafetlu bu baax li mu def nii ndax lii rek moo ko war ndax lu baax moom lu baax la te lu baax yàllaa koy fay waaw lu baax du lu baaxuma Samba du lu baaxuma Demba waaw te yàlla moo ne woon weeru koor ak mboolem lu ci aju ci ay jëf ak mboolem lu ci aju ci ay réaction yu doomu aadama def man yàlla maa koy fayal sama borom ci kaw jaam bi waaye doonul loo xam ni benn jëf la bu may teg ci loxoy mbindeef kon loolu la xam te loolu moo tax muy doxee nii ba tax na ñu ngi koy rafet lu baax waaw te di ci ànd ak yéen nag ci lépp waaw te di leen xamal ne ay ndaw ngeen te ndaw moom dara waru ko rek lu dul góorgóorlu ak nekk ci njub ak nekk ci luy boole ay nit ak nekk ci liy tax nit ñi am jàmm ak salaam dal waaw di ko rafet bu baax daal yàlla alhamdulilah di ci fas yéene ànd ak yéen baax a baax nag incha allah waaw alhamdulilah bisimilah macha allah barkeeloo ci lii am na solo jërë ngeen ñaan waaw ñaan gi moom allahumma Ilifa macha allah am na solo teel kii nii amuñu fayam ndeysaan fii balaa kenn jël micro jaxaay wala di wax wala dara moom la ak suñu papa père Khalifa ñooy kilifay koñ bi ñooy lépp koñ bi comme ñii dañ leen di ñaanal gudd fan wér gu yaram ba ñu fekkee resul bébé guy gi ci làmb ji amiin amuñu seen fay nag waaw macha allah père siyaar nan de tey nan nga gisee li nga xamante ni moom la bébé guy gi def tey woote ay ndogu donte bokkuñu diine ñun ak moom mais mu nekk loo xamante ni ñëpp a ngi koy rafetlu tey nan nga ko gisee waaw bébé guy gi bon d'abord dama leen di nuyu donc di leen ziara di leen balwaax ci weeru koor bi nga xam ni daanaka mi ngi tàggoo di ñaan yàlla aussi seen liggéey bi yàlla barkeel ko amiin arbaalin waaw ni ngeen ko àndee en tant que jeune yàlla def ngeen ànd ko ba nekk mag amiin arbaalin parce que rafet na parce que sa moroomu góor xewle nga wàcc say activité yëpp jële ko ñëw couvrir ko ci xew-xewam parce que xew-xew du tuuti dëgg la comme li ngay wax rek bébé guy gi suñu doom la suñu jarbaat la suñu lépp la ñu yàgg ko ñaanal nag yàgg ko ñaanal bi muy xale ba tey ñu nag moom mosuñoo taxalikoo parce que xale la boo xam ni tabaarkàlla macha allah loxoom set na xale la boo xam ni comme ni nga ko waxee rek bébé guy gi mënoo ko féetale ci musulman mënoo ko féetale ci chrétien dëgg la mënoo ni murit la mënoo ni xaadir la mënoo ni laay la mënoo ni tijaan la bon c'est un gosse boo xam ni tabaarkàlla macha allah je touche du bois il est généreux ba pare il est modeste il est généreux ba pare il est modeste bon ñun ay waajuram lañ waaye daal ñu ngi koy ñaanal daal maanaam yàlla na ko cat seexlu amiin waaw yàlla bu ko kenn kar amiin mais ñu ngi koy ñaanal daal te xam nañ ni ñu ngi koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér amiin xam nañ ni bu guddee fan incha allah rabbi maanaam lépp lu muy wut ci carrière am nañ ci yàqin ni dana ko am macha allah bébé guy gi bu wootee ndogu maanaam am na ci droit lu tax am na ci droit mooy bébé guy gi moom xàmmeewul chrétien ak musulman dëgg la waaw dama lay wax rek parce que ñun ñoo ko yar ñoo ko jur suñu produit bopp la xam nañ ban jikko la yor mais xam nañ ban façon la mais aussi yéen ñi ay moromam ànd ak moom mu tax la ngeen déplacé wu ñëw di couvrir maanaam tey ji ay ndogu gi nga xam ne tey moom la woote xam ngeen ban façon la waaw yorul maanaam lu suukar màdd moom incarné wul yor incarné wul dara incarné wul star incarné wul dara maanaam bébé guy gi ñun taalibe gi ñu ko xamee maanaam ñun daf ñu dépassé bopp daf ñu dépassé parce que nit la boo xam ni mais nit la bu humble bu modeste macha allah tey du ma la nëbb fii mu toll nii rek mbër bu fi xawoon a toll du ma la ko nëbb daanaka ñamu àndaloon genn wàll gépp doo gis mais bébé guy gi li ma koy ñaanal ak ñi nga xam ni mooy ses proches collaborateurs ñu ànd ak ñoom nag surtout ñoom Philippe depuis ñuy tuut tànk man fu ma ko gis di nga gis Philippe ci wetam ma koy ñaanal yàlla ñoom ñaar seen ànd boobu maanaam yal na yàlla barkeel ko amiin ak mbooloom ñi nga xam ne tey mooy les jeunes chrétiens yi maanaam tey nekk ci amiin boobe guy gi daal ci gàttal mooy ñun amuñu lenn loo xam ni mun nañ ko wax lu mu woote rek ci lu baax ñun xam nañ ni bébé guy gi loolu la mérité daram nag ci lu baax duñu bett bébé guy gi xëy na lu bon moo ñuy bett ci moom mais lu baax bon vraiment di ko ñaanal nag yàlla dimbali ko maanaam li mu bëgg ci carrière am yàlla defal ko ci lu kaw ci barki Seydina Mohamed ci barki Yeesu Christ mu gën macha allah kontaan nañ ci jërëjëf kàddu yi am na solo